moo tax ma ne waqut na nga wommat mi nii jëlee ci man bu saaratan ay mbégte yow yàlla na nga wommat ay mbégte mu bàyyi ko ci man li jibril la mu ñixal jibril nga xam ne mooy malaaka ma mooy al amin mooy ku ñu wóolu ki waaye nag al yow ma tey jii nga koy def waaye nag mbégte moom nga xam ne day bàyyi ko ci man nga wommatal ko jibril mi nga xam ne mooy ku ñu wóolu ki waaye nag nga wommatal ko tey gii moom jëmi mbégte googee te suuqu dana ma màngaaleel allaw maa yaddaange ilaa si waaye mu jëm ci kudut man sarmadan ci luy sax ba faw waaye nag wali jëmi bu ñem ci jibril wali jëmi na ñëw ba ci mboolem am laa ki ka say malaaka alkiraami ñi nga xam ne ñoo mu di way tedd ndax yow yàlla innaka naka yow asami yaay aji digg ñaan ji te lii ma la ñaan da nga ko defal jibril waaye da nga ko defal mboolem malaayka yi nga xam ne ñooy teew ci xadara boobu jibril di leen jox ay ndigal ñi koy dox ay service fa tabarakallah waxul na nga womat ba tey mi ni jëlee ci man bu saaraaten ay mbégte yoo xam ne te doomu dañuy sax dàkk abadan ci luy sax ba faw fan nga koy jëmee mu ne ila sihaa bi jëmee ko ci sahaaba ya na nga ko jëmee ci sahaaba ya yaa man yow mi nga xam ne hubbi daa jaamoos na la mu ne wal tax ci yàlla nag ma payal xan yee jëlee ci man yow yàlla ahla badrin waa ahlu badar alkiraman ñi nga xam ne way tedd lañ waaye boo ma leen fayalee ba noppi xut na nga woomataale lii ñeel ma almarama càkkuteef la te li nga xam ne moom lay càkku lépp nag ma ko woomatal jox ma ko waaye ba tey wal tax ci yàlla nag ma payal xan yee jëlee ci man mu mel ni maa ko def al anbiya u yóneen anbiya u ñu solo te yónnuñ leen wa rusula ak yónente yéen ña nga xam ne dañ leen solo ba nëpp yónni leen nang leen pay ñumit xayran yi woo xam ne yu diimu dana ma saxalal dàkk da nga fay nattale lii ye ndax dañ ko faa fee wooyu wee taqaju fii kon walta ci yàlla nag ma payal xam ne jëlee ci man al anbiya u mboolem ñi nga xam ne dañ leen solo te yónnuñu leen wa rusula ak mboolem ñi nga xam ne dañ leen solo ba nëpp yónni leen nang ma leen payal ñoom xayran yiw yoo xam ne yu diimu dana ma saxalal dàkk maanaam lii ye nga fay nattale dana ma saxalal dàkk man Sëriñ Tuubaa sukuran loo xam ne dafay neex ba mel ni suukar aw xasala ak loo xam ne day neex ba mel ni lem mu ne wal taraxamana yàlla na nga yërëm al awliya mboolem awliya uy wal xolama ak borom xam-xam yëpp wal muminuuna ak jullit ñëpp yow yàlla na nga yërëm awliya u yëpp yërëmal ma borom xam-xam yëpp yërëmal jullit ñëpp waaye nag wak fihim yàlla na nga leen fegal man képp koo xam ne salama ab tooñkat la mu ne yow sunu borom waccal yàlla na nga def kitaabaka sa téere bii di alquran maxee mu ànd ak man Sëriñ Tuubaa xay su akoon fu ma man di nekk yaa waaxiban yow yàlla muy aji maye ji nga xam ne waxabta yaa may lii ñi ma man Sëriñ Tuubaa kun fayakoon baata kun fayakoon te mooy kun nekkal fayakoon mu daal di nekk ca saase mu ne ko yàlla yow yàlla woo naa la sëlli yàlla nga dolli xewal wala tusalim ta nga dolli wóolu kullahin bépp jamono yow yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ak i sëlmal bépp jamono ju man doon rek waaye nag julli googu ak sëlmal googu te muy salaatu salaam googu ma koy sàkku ci yow ala habibika yàlla na nga ko sotti ci kaw kii nga xam ne mooy sab soppe waaye raisi saalihiina mooy njiitu mboolem mooy baax ñi ñu baax ñëpp yonent bi salaay salaam mooy seen njiit mu ne salaatu wasalaam googu may sàkku ci yow yàlla bi ma la wooyee ci sa tur yi nga xam ne mooy ismu sat salaatu wasalaam gi nay nekk bépp jamono rek nga xam ne bu mu dakk rek la ci jublu waaye na nga ko sotti kii nga xam ne yaa ko tànn mu doon sab xarit doon sab soppe waaye nag mooy njiitul mboolem ñu baax ñi ñu ne ko kookoy kan mu ne sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fii la haali salaatu ko fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam